bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi bii mooy bindu fukkeel bi ak juróom-ñett ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. ci bind yi weesu ñu ngi woon ci jéego bu am solo bi nga xam ne moom ci jéego yi ci ëpp solo la bokk, muy jéego tudd yàlla. ku bëgg xaritoog yàlla da ngay bari loo koy tudd. ñu jotoona tàmbali ci tudd yàlla ndaka lañ koy tudde. la ci jiitu mooy jàng alquranul karim. loolu jotoon nañ ko jagleel ay waxtaan luy tolloog 3 ba 4 waxtaan ci loolu lañ ko def. ginnaaw biñ góorgóorloo ci tudd yàlla ci jàng alquranul karim, di saxoog moom guddik bëccëg, di ko jéem a xam di ko jëfe, yeneen tudd yàlla yi ci desit nag ñu jéem ci góorgóorlu. yooye tudd yàlla lañ bëgg a jëlaat moom it benn par benn di xool lan la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ndax ñu mën caa góorgóorlu ba kenn duñu ca raw. tudd yàlla yooyu bokk na ca yi ci ëpp solo mooy ñeenti kàddu yi ngay wax subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa allah, allahu akbar. ñeenti kàddu yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy kàddu yi gënal yàlla ci kàddu yi. moom yonent bi nee na kàddu yi gënal yàlla ci kàddu yi ñeent la. boo ci njëkkee ak boo ci mujjee baax na, maanaam bu la neexee nga njëkkee ci bu njëkk bi teg ci bii teg ci bi, bu la neexee nga safaan ko yépp benn la. kàddu yooyu mooy yan? mooy subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa allah, allahu akbar. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ci bàyyi xel. ahabul kalaami ila allah arbaun la yadurruka bi ayyihinna bada'ta subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. nee na ñeenti kàddu yi moo gënal yàlla. yow mi bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala nag dafa mel ne kon xadis bi boo ko déggee dafa mel ne dafa laa jox ab secret bu réeréeréeréy. bu dee ne danga bëgg a xaritoog yàlla, yonent bi ñëw ne la sa borom bii nga bëgg a xaritool day kaay ma wax la kàddu yim gën a bëgg nit di ko wax, mooy ñeenti kàddu yi. kon yow loo ciy dégg mooy boo bëggee xaritoog yàlla taxool ak ñeenti kàddu yi. ndee ko bari loo koy wax, dee ko def sa tudduwaayu yàlla, léegi nga am mbëggeelu borom bi. ci mbindeef yii koo ci bëgg a taxool bëgg xaritoog moom, xam nga ne bokk na ci la gën a gaaw fa nga koy jaar mooy nga xam lam gën a bëgg ku ko wax nga di ko wax. moom lee mu daal lay bëgg ci saasi. niki noonu lam gën a bëgg nga ku ko defal nga di ko defal, léegi nga daal koy am. borom bi tabaraka wa taala it dafa am ay kàddu yoo xam ne moom la gën a bëgg ci kàddu yi. yooyu nag moom la ñu yonente bi jàngal ci xadis bii, mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. jàpp ko aka yomb, ñeenti kàddu rek la. subhanallah mooy sellal naa yàlla ci gépp mànkite ak bokkaale, lépp luñ koy melal lu yellul ci borom bi yàlla dañ na ca ba set ci wecc. sellal naa yàlla, yàlla kawe na mbir moom. alhamdulillah, yàlla moo yayoo gépp cant ndax lépp luy xéewal moo ko joxe. laa ilaha illa allah, amul dara lu yayoo ñu jaamu ko, jaamu ga di dëgg. amul dara lu yayoo ak jaamu lu dul borom bi tabaraka wa taala.
maanaam lépp lu ñuy jaam lu dul yàlla rek loola ak neen la allahu akbar yàlla mooy ki gën a màgg luy màgg rek yàlla la gën a màgg ñeenti kàddu yi subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar yooyu mooy yi gënal yàlla ci kàddu yi ñëwaat na ci beneen xadis mu ne wa hunna min alquran ñeenti kàddu yi ci alquran la nekk ñaata yoon la subhanallah ñëw ci alquran niki noonu alhamdulillah niki noonu la ilaha illallah niki noonu allahu akbar bokk na ci ngëneel yi nga xam ne kàddu yi am na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma talat alayhi shams nee na ma wax subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar mooy ñeenti kàddu yi rek nee na moo ma gënal li jant bi xëy di fenk ci kawam yépp mooy àdduna ak li ci biir moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yàlla daf koo jox ak ràññee ak xàmmee xam walooru mbir yi jox ko it ak yeewute boo xam ne joxu ko keneen jox ko it ak tawfiq mooy lu ne mu xam maanaam day xam nañ lañ ko war a defee ak nan lañ ko war a amee moom moo ñu wax lii ne ñu booleel ko àdduna ak li ci biir teg ci loxoom mu wax kàddu yi benn yoon mokk ko gënal kon kàddu yi moo gën a foor moo ëpp waloor àdduna ak li ci biir boo ko xasee wax benn yoon la nga cay am ci tuyaaba àdduna ak li ci biir nag xoolal àdduna ak li ci biir ci or beeg jamaa baag pétrole baag nit ñi li ñu am ci alal lépp nga dajale ko buñ xëyoon teg ko sa loxo nga am wërsëgu nga wax kàddu yi benn yoon moo ëpp doole fopp wërsëgu àdduna woowu yépp kon nag kàddu yi rëy na ko xam lu mel nii de sa wërsëg war naa mën a bari ummu haani bintu abi talib dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ma romb ma ne ko man de dama mage niiw doole moom ummu haani ne mu wax yonent bi ne digal ma jëf joo xam ne dama koy def te fekk maa ngi toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sabbaalal yàlla téeméeri yoon mooy waxal subhanallah téeméeri yoon loolu day tolloog nga fob téeméeri jaam nga goreel leen jaam yoo xam ne sax ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ bokk mooy xeetu Ismaïl ne ko waxal alhamdulillah téeméeri yoon loolu day tolloog téeméeri fas yoo xam ne dañ leen a waajal bañ baax mooy laab gaag tegukaay ak yépp ca nekk ñuy yanu nit ñi nit ñi di ci war ñu di leen yóbbu ñuy jihaati maanaam boo waxee alhamdulilah téeméeri yoon dafa mel ne dangaa sarxe téeméeri fas yoo xam ne seen métier mooy ñii dem di xeex ci yoonu yàlla di ci war di dem di xeex ci yoonu yàlla ne ko waxal allahu akbar téeméeri yoon boo ko waxee loolu day yamook téeméeri gëléem yoo xam ne dañ leen a yóbbu ca Kaaba ga pour ñu ray ko foofa sarxe ko fa te yàlla nangul la ko kon wax allahu akbar téeméeri yoon day tolloog téeméeri gëléem yoo sarxe ji ca Kaaba ga ne ko waxal laa ilaha illallah téeméeri yoon loolu boo ko waxee
day fees li nekk diggante asamaan ak suuf te nee na bis boobu deesul yëkkatil kenn jëf ludul bu indee lu mel ne li nga indi maanaam lu waay mën a def ci bis boobu feeg deful lu mel ne li nga def yaa ko ëpple liñ lay yëkkatil ci tuyaaba mooy ëpp xoolal kon ñeenti kàddu yi boo ko waxee rek téeméer yoon li nga ci mën a amee boo waxee subhanallah téeméer yoon am nga téeméeri jaam yoo goreel alhamdulillah téeméeri yoon am nga téeméeri fas yoo sarxe ci yoonu yàlla allahu akbar téeméeri yoon am nga téeméeri gëléem yoo sarxe ci yoonu yàlla allah ilaha illallah téeméeri yoon am nga lu fees asmaan ak suuf léegi yow xoolal boo jëloon 1 heure de temps rek nga jagleel ko di wax kàddu yi ñaata yoon nga ko wax boo doon xool daanaka 8 minutes yu ne 8 minutes yoo jël yu ne wala sax lu ko gën a néew man nga fee jeexal lii maanaam man nga fee wax subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allahu akbar téeméeri yoon 8 minutes yu ne boo yeexee ba yeex 10 minutes yu ne 10 minutes yu ne man nga cee am téeméeri yoon maanaam kon lii mu wax fii yépp man nga koo am ci 10 minutes waxtu wi di lan 60 minutes mooy kon lii mu wax fii nga am ci juróom benn yoon maam juróom benn am ci benn waxtu téeméeri jaam bu fekkee ne dangaa wax subhanallah wa bihamdi yoo goreel boo ko waxoon ko subhanallah téeméeri yoon waaw boo ko waxee kon juróom benn téeméeri yoon mooy kon am nga juróom benn téeméeri jaam ak juróom benn téeméeri fas ak juróom benn téeméeri gëléem yoo xam ne yépp da nga ko sarxe ci yoonu yàlla ak lu fees asamaan si juróom benn yoon lu fees diggante asamaan ak suuf juróom benn yoon loolu lépp ci benn 1 heure de temps nga réglé ko toog waaw ki nga xam ne kon nii lay doxee àdduna maanaam 1 heure de temps lii la ci réglé kii di alaxira ko nara tekki lay doon maanaam kilifa ak alaxira la nara doon borom alalu alaxira la nara doon waaye nii lay dégloo borom bi tabaraka wa taala ndax mi ngi wax kàddu yi borom bi gën a bëgg mi ngi wax kàddu yi borom bi gën a bëgg kon mbokk yi lii ëpp na mu di ñu raw nañ jéem a tàmmal suñu bopp léeg-léeg ñuy jël ci suñu temps ay waxtu yoo xam ne moom dañ koy jagleel kàddu yu mel nii comme niñ doon jëlee suñu temps ay waxtu yoo xam ne dañ koy jagleel alquran nga xam ne moom bis bi da nga naan lum tuuti tuuti danaa ci jàng nangam ci alquran boo rawantee ci course boobu ba pare nag ñëwal ci course bi bu mu la raw kon masalan dee ci course sax yaag sa njaboot yu mel nii dañ ko tàmmal njaboot gi masalan nga xëy daal ne yaa sa njaboot kaay leen ñu course ci subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar kan moo ci mën a def lu ëpp junni kan moo ci mën a def lu ëpp ñaari junni kan moo ci mën a def lu ëpp ñetti junni jar na sax ngay tàmmal gone yi ku ci mën a def lu ëpp masalan téeméeri subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar ma jox la juróomi téeméer wala ma jox la téeméer wala ma jox la ñaar téeméer ndax ñu tàmm ko loolu mën a tàmm seen làmmiñ ñi mën koo tàmm yiwu mel ni ëpp na xam nag ba pare doo ko jottali nit ñi te heure boo ko jottalee nit ki bam di ko jëfee heure bu ko defee yow dañ lay bindal lu toll ne lim am maanaam bu waxee subhanallah téeméeri yoon xam nga mel na ne goreel na téeméeri jaam yow it dañ lay bindal ne yow it goreel nga téeméeri jaam mu wax alhamdulillah bindal nañ ko téeméeri fas yu mu sarxe yow it bindal nañ la téeméeri fas yoo sarxe laa ilaha alhamdulillah allahu akbar téeméeri gëléem yu mu sarxe ca kaaba ga yow it bindal nañ la ko laa ilaha illallah téeméeri yoon am na lu toll ne diggante asamaan ak suuf lu ko fees yow it bindal nañ la ko yow lii boo ci amoon juróomi nit dong yoo xam ne ñi ngi koy jëfee te yow yaa tax ñu di ko jëfe ñaata ngay am kon bis bi yow it da nga bari alal lool kon ki jug rek sax di ko jëfee te tegtalu ko keneen ba mu koy jëfee ke jug moom di ko jëfee ba pare nag di ko tegtal nit ñi kookaa koy raw fopp kon yiwu mel nii boo ci bëggee am lu bare bari fexeel ba ñeneen it di ko def ñeneen it yëg ko di ko def kon danga koy jéem a tas sa kem kàttan ba nit ñi di ko yëg luñ ko gën a yëg rek bu ko defee borom bi tabaraka wa taala di la bindal seen tuyaaba ñoom ñëpp kon mbokk yi buñ bëggee xaritoog borom bi tabaraka wa taala
nañi bari lu ñuy wax kàddu yi subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar kàddu yi li ci ñëw ci ay xadis dafa xaw a bari moo tax ci waxtaan wii di ñëw ci la ñuy ñëwaataat àggalewaat ay xadis yoo xam ne ci lay aju bañ gën a xam walooru kàddu yi ndax ñu mën a taqoog moom subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk